dikk jamono moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy at biñ doon tuddee amul fiil. waaw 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 amul fiil mooy at bi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane àddina. ana lan moo tax ñu tuddee ko amul fiil. fiil mooy lan? mooy ñay. amul fiil atum ñay ya. lan moo waral ñu tuddee ko atum ñay ya? dafa amoon réew mu ñu tuddee Yaman, capitalam ñu ko tuddee Sanaa. dafa am ku fa nekkoon di benn buur boo xam ne kàccoor la woon, ñu ko tuddee Abrahata bun Sabaax. mu daal di gis doomi aadama yi di aji Makka. kañaan daal di ko dugg lool. ba ko kañaan duggee moom mu ne moom it dafay def ni kaaba gi, te kaaba gi wallahi benn dong lay doon, mooy néegab yàlla googu ci Makka. te Seydina Ibrahim yàlla joxoon ko ndigal ne ko na nga def kaaba gi. waaw waaw moom Abrahata bun Sabaax waaw ci la tabaxee néegam boobale ne nii lay def. mu ne yéen waa réew mi, waaw yéen waa doomi réew mi, ren day da ngeen di aji Makka, bu déwénee ngeen acc suñu néeg bi. at bi nit ñi waree dem Makka ñoom ñëpp ñu dem Makka. waaw ca déwén sa mu waajal ne nit ñi dañuy acc ci kaabaam gi. kenn dikkul. mu ne nag dafay forcer waa réew ma, neex naqadi ren gi duñu dem Makka di ci néegam bala ñuy acc si. mu téye bés ne bés googu ci lay daloo église am boobale. ba mu ko defaree ba mu taaru jàppal ko aw bés, daa di woo ay nitam. ndeke am na ko fa fanaan ci dëkk ba, mi ngi bokk ci Bani Kinaana. mu daal di jaar ci mbalit mi, lépp lu mu fa gis muy dem àll, muy xasaw muy lu tilim muy lu seexlu, mu dajale ko mu ñëw tuur ko ci biir église am boobale. moom buur boobale te mooy Abrahata bun Sabaax. waaw moom Abrahata ba mu xëyee ànd ak ganam ya, ba ñu ñëwee bay dugg de la xet gu bon googu daal leen teeroo, ñépp tee seen bakkan daal di deltu gannaaw de. mu ne lu bon lu ñaaw lii, waaw lu bon lu ñaaw lii anakan moo ko def ci bërëb bi. am ku daal di addu ni yow buur, waaw yow buur de lii ki ko war a def de mooy gan gi fi fanaan ci dëkk bi. am na ku fi fanaan waa Makka la, mi ngi bokk ci Bani Kinaana. du jomb dey fiiraanga moo tax mu daal di def dem àll yi ci bërëb bi. waaw ana lan la dogu moom buur bi? mu ne dafay dem Makka mu toj kaaba gi. kaaba gi dey du loxo moo koy toj. kaaba gi yàlla sàmm na ko ba daa iman abadan. kaaba gi dey dafay nekk ci ron càmmab yàlla rek, yàlla na yàlla dolli ak sàmmam. ci la waajee arab gëléem la xam, arab xamul ñay. moom nag ay ñay la jël ne dafay tojji kaaba gi. ñëw na ba jegañ Makka. waaw ñëw ba mu ñëwee ba jegañ Makka, mu dajeg ay gëléem yu takku, mu daal di jël gëléem yooyele. ndeke gëléem yooyele ki nara doon ci maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam te mooy Abdul Muttalib moom gëléem yooyu. ba mu ko déggee mu ñëw ci moom ne ko ñu ne ko sang Makka day moo dikk. mu ne sang Makka moo dikk. ba mu ko gisee du nangoo toog moom ci kaw lal bi, waaye mu wàcc ñu bokk toog ci suuf. mu ne ko bismillah, sa tànk lan la woon? mu ne ko sama gëléem yi nga téye bu ko moom, te muy alalu keneen moom laa jël si. mu ne ko yaa ñàkk ful la, ba mu la gisee de dama laa nawoon ba màggal la, waaye ba ñu jonjoo ndek yow amoo ful la. kaaba gi nga xam ne mooy sa teraangay ay maam, kaaba gi nga xam ne mooy sa teraangay ay maam say baay, waaw moom laa toj ci de. yow ñaanoo ma daal di bàyyi kaaba gi, waaye nga may naan ay gëléem. maamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko amoon fulla la. mu ne ko gëléem yi de man maay boroomam, nit na sàmm alalam
mu ne kaaba gi nag man moomu ma ko néegab yàlla la yàlla dina sàmm kaaba ga lii mooy pas-pas gu wér waaw yaa ngoog kaaba gaa ngoog waaw ci la génnee fa ñu naan minan wala muna fa la dajeek waaw ku ñu naan abu rixaal kooku tegtal ko yoon bi jëm ci makka wax ko ni kaaba gi mel war na xeetam saa su nekk lii dafay am ku jaay askanam yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi ngeen bàyyi xel fu nit yàqule na ki ko xam moo ko yàq waaw waaw ba ñu defaree sémmiñ waaw waaw ba ñu defaree sémmiñ garab daf koo daal di gis ne lii lan la ñu ne ko lii lañ lay goree garab daal di ree ne loxo kese ak weñ kese man mënumaa def dara waaye ba ñu wutee bant def ko muy njur dugal ci weñ ba mu ko gisee la jooyee ñu ne ko lan mu ne bu ñu jaaraloon ci sama mbokk duñ ma mën a jot mukk kon bari na nit ku yàqule ki la waroon a defar moo la yàqal fekk dara waralu ko bu dul kañaan rek kañaan baaxul dafay namp xol dafay dem ba jural la jàngoroy zahir ak jàngoroy baatin jàngoroy zahir da ngay dem ba am jàngoro goo xam ne dootul fajooti lu mel ni cancer dee rek moo ciy tegu cancer bu jàppee xol ana foo jëm dama wuti càngaay kañaan moo koy def ni matt di lekkee ni safara di lekkee matt kañaan noonu lay lekkee jëf ju baax waaye ñett la de kañaan kañ-kañi kañ ci kañeet alhamdulillahi rabbil alamin kañaan mooy lan mooy waaji mi ngi wuti yàlla bu mu am toolam bi mu tàmbali yàlla na booy déposé na demandam yàlla bu ñu ko jël mi ngi dem defi recrutement yàlla nañ ne feebaru àdduna gi yëpp moo ko yore ñu dàq ko li mu am yàlla na ko ñàkk li mooy kañaan baaxul kañaan dafay dem rek boo gisee ki nga añaan doo mën a toogati dem rek moo lay dese yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi ñaareel gi nag dootuma ci jaaraat kañet mooy boo gisee waa ji doo ko tey sa ngalaat yi ŋóobi xool côté géej ciifu pour ci tiku ñëkkal sa kanam da ngay ñaaw ci xare gi rek bopp bindul nag nga koy tojee kañ ci kañeen nag mooy lan mooy yàlla na dee léegi ma doon na ay jabaram magasinam bi yàlla na ci sàcc yi dugg toj ko mi ngi wuti yàlla bu mu am ku ko bëgg a may yàlla boo am waa lii nag mooy la bëgguma sama jëkkër waaye sama wujju du ko bëgg loolu fen la waay waaw seetal kooku jaay ne xeetam kooku ñu ngi ko tudde abu riqaal ci ba abrahata ñëwee ba jegeñ kaaba gi ana lan la yàlla def yàlla mi ngi koy nettal seydina muhammad alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul allahu akbar la ilaha illa allah yàlla nee na yow muhammad alam tara waaw alam tara ndax gisoo alam tara ndax xel matoo alam tara hankay jaas jàng alam tara du deñ mukk noonu la de ni ma la koy waxee sa jëmm bu ko fekkee sa ruu fekkee na ko kayfa kaawteef fa ala seetal naka la defee rabbuka sa borom bi asaabil fiili ci borom ñayya ana nan la yàlla def wa arsala alayhim dafa yónni ci ñoom tayran ababil waaw ababil mooy suñu avion yi di def bombarder léegi te du am pilote bu ko yóbbu mooy avion sans pilote ki koy dawal technologie la mi ngi ci biiram picc yooyu ñu mel ni ay fuga mel ni ay super standard mel ni ay fantôme mel ni ay tornado mel ni fuga waaye picc bu nekk gémmiñam
xeer bu xonq coy mi ngi fa bu jóge safara tànk ndeyjoor noonu tànk càmmoñ noonu bu ñu tiimee kenn ci ña àndoon ak buur ba di toj ci kaaba gi dañ koy ne putt ci digg boppam xeer ba daal di lakk digg bopp ba seeyal yuur bi mabbu bët ya mabbu bakkan ba damm bëñ ya dugg ci dënnam toj xol bi toj xëtër ya daal di génn ci suufam ni la leen yàlla reyee ñoom ñépp wa arsala mu yebal alayhim ca ñoom tayran ay njanaaw ababila wallahi tarmim di leen sànni bi hijaaratin ci ay doj min sijilin goo xam ne safara bu xonq coy la ndox du ko fay mukk ndax safaray jahannama la dañoo mujj ka asin ma akulin naka ngooñ goo xam ne jur daf koo lekk ba yàbbi ko jur nag lu muy lekk ba yàbbi ko jegañ ko dootu yomb nooy nepp rek moo fay nekk ñoom ñëpp noonu lañu deeyee nii la yàlla sàmmee kaaba gi waaw nii la yàlla sàmmee kaabaam bi de waaye nangul rey buur bi di dellu di daw moom kenn ci àll bi ñi mu àndaloon ñëpp dee nañu garde corps yi dee nañu attaché de cabinet yi dee nañu ba mu ñëwee ba dëkkam nag nettali ba pare mu gëstu rek daal di gis picc beneen picc ci ko mu ne waa kay picc bu mel nii moo rey sama gaaya ndeke bosam bala moom di rëccul de mu ne ko puttu ci digg bopp bi rek ci saasi mu daal dina ngoloñ dee na waaw xew-xew boobule ba mu paasee ay fan ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane àddina Muhammad mi ngi gane àddina ci weer bi te mooy weeru gàmmo dañoo ne man dama dox diggante ñaari gàmmo waaye yonent bi juddoom dëgg ci ñooñ baatin yonent Yàlla Muhammad mi ngi dikk ci njëlu fukki fan ak juróom-ñett mooy hayyun allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum hayyun xaabi juróom-ñett la yaabi fukk la ci la yonent Yàlla Muhammad gane àddina boo demee ci réewu penku ya bés bi lañ koy def de weddiwuma keneen Maodo Malick Sy nee na yàlla na yàlla taas ci barkeem nee na at bi yëpp gàmmo la suba yi gàmmo lañu ngoon yi gàmmo lañu nawet noor cooroon lolli lépp Seydina Muhammad moo ko moom kon bés bu waaye gàmmo rek baax na démb moo war na nekk gàmmo gi ndax mooy fukki fan ak juróom-ñaar te di fukki fan ak juróom-ñett dañoo juumaat ci weer bi waaye sama yërmaande jëm ci nit ñi bu ma defee démb am ñu ñëw tey nga yàq sa essence lii rek moo tax ma laali ko toxal ñëw tey comme Maodo Malick Sy nee na bés boo gàmm rek yonent bee ko moom bés boo gàmmuli yonent bee ko moom mande ko ngir noppal leen du tabaski du korite bu doon tabaski la wala korite la ma jël samay responsabilité waaye lii nag comme yonent bi bés boo ko tàntale nga am gërmandeem kon ñu tànt tey bés bi ngeen xam yal na yàlla fay leen yaa rabbi dikk ak jàmm dell ak jàmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci njël la dikk altine la woon lii nag ku ci bëgg am firnde bu wóor bu fekkee da ngay yéer téere demal jënd téere bi ñuy tuddee adabu ziyaratul qubur da nga ko fekk foofale ci ku bëgg a yéer da nga fekk foofale yonent yàlla Muhammad ci njëlu tey bii la juddu yal na yàlla fay yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doomi adam buy juddu bopp lay dikkee waaye Seydina Muhammad dafa dikkee siis ay tànkam moo gën sallallahu alayhi wasallam te loolu bu naree xew ci jigéen foog ñu def ko césarienne ñu opéré ko lu ko mooy mu dee ca mat ga bépp jigéen bu ëmb yal na nga wusi nag jàmm yaa rabbi waaw yal na nga wusi nag jàmm waaw yonte ba muy dikk jamono ay tànkam la jiital waaye ba yonte bi daanoo anakan moo ko for sallallahu alayhi wasallam mooy ummu shafa mooy yaayu ki gënoon a ëpp alal ci sahaaba yi te mooy Abdurrahman bun Awf yaayu kooku moo ko for doom bu juddoo dañ koy jël sang ko yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw dafa dikk fekk sang nañ ko bu diw ko de
doom bu juddoo dañuy raxas kawaram ya daal di ko peñe moom dafa dikk fekk kawaram nga benn sobe nekku ca ñu ngi ko peñe ñu ngi ko diw doom bu juddoo ñu soog a dagg jimbax ba yonte yàlla Muhammad dafa dikk àddina fekk dañoo dagg jimbax ba sallallahu alayhi wasallam ba wér na doom bu juddoo dafay dugg néegu góor ñu ne njulli la tey yonte yàlla Muhammad dafa dikk fekk yàlla motal na ay cëram doom dafay juddu def ay jamono mu soog a am bëñ yonte yàlla Muhammad dafa dikkaal ak ay bëñam sallallahu alayhi wasallam doom bu juddoo dafa yuuxu bu yuuxul ñu dóor ko ngir mu yuuxu waaye Seydina Muhammad ba mu daanoo yuuxul de dafa sabbal yàlla dafa kañ yàlla dafa jiin yàlla allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ukhliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdar azim Allah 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 waaw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu dikkee jamono fekk baayam génn na àddina ba ñu ëmbee ngeen ci mbinde bi sallallahu alayhi wasallam lu dem ci ñaari weer ba jëm ci ñetti weer waaw baayam fekk dem na ca Yasrib ne doom day nawle la sa doom bu ñëwee danga ko war a ngénte teral ko ngénte nag ñett la de ngénte ngénteew génn teen ngénte mooy lan danga munal sa bopp nga jënd xar jënd ay mbiskit ak ay bonbon jënd sa ceeb jënd sa diw ku ñëw da nga tudd ku ñëwul nga tudd loolu mooy ngénte yàlla nañ ko yàlla yombalal ngénteew nag mooy da nga ko yëgle di ko yëgle bu gaa ñi ñëwee nga am loo def ci ngénte gi bu gaa yi ñëwul nag ak nga dëpp cin ba kooku mooy ngénteew génn teen nag mooy amoo loo def amoo ko la dimbale boo génnee tuddagoo nga daal di teen ci kaw loolu mooy génn teen mu ne waaw yal na yàlla fay leen yaa rabbi lii rek la Seydina Muhammad bëgg am na bunt bu nekk aljana ñu ko tuddee buntu xéewal kenn du fa dugg mukk bu dul koy bànneexloo doomi aadama yi yéen ñëpp ree ngeen kontaan ngeen Seydina Muhammad ree na kontaan na yal nañu ree ne ca aljana yaa rabbi ñun ñëpp yal nañu dugg aljana yàlla bu ci kenn texe di yaa rabbi ey yow yàlla bés bu ñuy wàccee bàmmeel yàlla na fekk ci ngëm yàlla lañu dee yow yàlla bu ñu malayka bi di laaj ci biir bàmmeel na nga saxal suñuy làmbe ñu mën a tontu gu baax waaw baay bi dafa demoon fi ñu naan Yasrib te tey ji moom lañu tuddee almadinatu munawwara mu ne dafay wuti teraanga ngir bu doomam ganee àddina mun koo teral de te mooy ngénte ndeysaan waaw yàlla daal di ko moom foofu li mu daal di faatu ay bagaasam lañu delloosi bagaas yu naqadee xool bagaas yu metti bagaas yu diis dem nga àll say bagaas ñib si woo benn baay bugg koo gis benn yaay bugg koo gis kenn ku nekk sa sago sa doom bu génnee àll waaw bés jot nga gis ko muy wàcc nga dawgat na ko xayyoo lii yaay lii la bëgg baay lii la bëgg waaye bagaas yi dikk doom bi dikkul waaw yal nañ ko yàlla musal yaa rabbi
ñi dem yépp yàlla nañ del seeg jàmm te bu ñuy ñëw yàlla nañ àndaale lu duuf moo tax keroog yaay Aminata ba muy wasin fekk yonent bi doon na jirim te dikkagul àddina waaye ba yonent bi ganee àddina keroog benn buur fanaanul ci kaw lal de waaw benn buur fanaanul ci kaw lal boo yéeg ci kaw lal bi rek mu daal la wongeet nga tegu ci suuf dara ba tegu sa kaw mbàjjo ba tegu sa kaw fajas bi tegu sa kaw sala bi nag ngoloñ sa kaw nga yuuxu say gaay daw ñu yëkkati la boo yéegaatere noonu rek ndax sang-sang yi moo dikk jamono sallallahu alayhi wasallam Makka amoon na benn këll doom bu judd rek ñu dëpp la ko buñ la ko dëppee waaw buñ la ko dëppee ñu ne da ngay yaa bopp waaye bañ ko dëppee Seydina Muhammad dafa ne tàcc daal di toj qul jaa al haqq wa zahaqa al baatilu innal baatila kaana zahuqa waaw loolu xew na keroog boo nekkee ci Makka ngir leeraayu asamaan bi ak suuf am na benn réew bu ñu tuddee Rome mooy romain yi Ruum alif lam mim gulibati Ruum da ngay toll Makka yaa ngi seen taax yooyu mel ni nga toll fii ci Sagne Bambara ngay seen Abuja ca Nigeria mbokk yi lii sori na de nekk fi ci Sagne sa bët di gis Nigeria leer boobu jégg na dayo de waaw moo tax Xaadimu Rasuul Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi tagg Seydina Muhammad ci leer googale mi ngi naan nuurun azimun qad yara bihi qusura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayral hurumi azimun qad yara bihi qusura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayral hurumi nuurun azimun qad yara bihi qusura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayral hurumi kooku mbindam Xaadimu Rasuul la suñu jàmbaari fàkk tëdd gi buñ ko amuloon du baax mukk nee na nuurun azimun leer gu ngand Sëñ Tuubaa mooy wax Sëñ Tuubaa lu mu ngandal lu ngand la ndax moom ngand la ngand mooy xam ngand mu ne nuurun azimun waaw leer gu màgg waaw bari na buñ ca gisee de waaw xusura Qaysara palais ba président ba dëkkoon te mooy Qaysar tubaab naan ko César yaa ngi tollu Makka ummul qura di ndeyu dëkk yi waaw Makka ba nga xam ne mooy ngeen ci hurum yi li yëpp ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax nit ñi rawante wuñ ci mun a julli mun a woor nit ñaa ngi rawante ci mun gën a bëgg Seydina Muhammad de moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yal na yàlla tas ci barke muy bàyyi mi ngi naan lu ma nit jëlal man nangu naa ko lu ma nit xañ nangu naa ko waaye weeru gàmm bu taxawee na ngeen ma ko bàyyee man bëgguma wujje kenn ci Seydina Muhammad de mi ngi naan hani an li Ibrahima la hilaaluhu hilaalun bada li naazirina jamaluhu hani an li Ibrahima la hilaaluhu hilaalun bada li naazirina jamaluhu hani an li Ibrahim nee na hani an dana ma ndokkeel ak ndokkeel li Ibrahima ñeel jëmm Ibrahima Ñas Allahu akbar hani li Ibrahima laaha felfeti na laaha feeñ na laaha dàng na waaw xilaaluhu teru temba xilaalun terute goog nga xam ne nee na dàng jibiti ak taar ak rafetaay ak puukare ñeel waay xool yi de yal na yàlla fay suñu mag ñooñale seen coonay démb mooy suñu noflaay tey gi ñoom ci suuf lañ doon toog di gàmmo tey ñu ngi ci ay lamp ay fauteuil ay siège seetal ni ma ne nongu ci kaw rek danañ ne waaw lu ci dugal sëñ bi dama doon taxaw di gàmmo njaboot gi ñoom ñoo ne dañoo nemmeeku boo toogee da nga sori lool waaye jóg toog bi mage dikk na léegi ñu ngi lay ñaan ngir yàlla ak Seydina Muhammad comme yaa ne woon doo toog mukk gàmmul Seydina Muhammad da ngay taxaw Seydina Muhammad dafa doon nangul nit ñi ngant ñu ngi lay ñaan
njaboot lañu li ñu bëgg mooy nga mun koo def ba ñu sori ci lool kon li ñu ñaan ren bàyyil ñu wutal la tribune nga xam ne da nga ne nongu nongaaral ca kaw ñëpp di la seen rek moo tax ma ni mën a nongu ci kaw rek waaw yonent yàlla Muhammad dikk na jamono waaw at boobale bépp jigéen bu am doom rek waaw góor la de waaw Makka at bi Seydina Muhammad ganee àddina bépp jigéen goo xam ne am nga doom ba góor la yàlla mi ngi tàmbalee wutal Seydina Muhammad ay soldaar di ko wutal ay sahaaba waaw am na réew mu nekkoon ci àddina bi jamono joojale ñu naan ko Faris léegi moom lañu naan Iran seen buur moo doon Anusarwan Kisra yàlla dogal ci guddi gi Seydina Muhammad ganee àddina palem ba daal di réngi ba fukki keno ak ñeent daal di ca daanu bu yéegi ci kaw lal bi wongeetu ko mu gis ay fasu naari góor ak ay gëléem mëdd ñu ngi jéggi benn déeg bu ñu tuddee Dijla pënd di génn loolu yéem ko géej nan la ci pënd ji jógee ba bët setee mu dajale kàngamay réew ma ne man de jaaxle na démb sama pale bi yëngu na ba fukki bërëb ak ñeent daanu na ca fanaanu ma ci kaw lal bi ci suuf laa fanaan safara lañ doon jaamu ay junni at ki doon xambu safara ga ñoo ne ko safara sa day fay na de mel ni ndox moo fa nekkoon pareegul wax géej gi fa nekkoon ñu ko tuddee saawata waaw géej gi day at bu nekk balaa muy walangaan balaa muy waalo dañuy seet jigéen bi gën a rafet daal di ko jox mu lekk ko mu dee mu soog a walangaan di waalo ñu ne ko géej googu tam wow na mu ne li nag doy na waar man de dama am gént gu ma tiital teg ca firil leen ma ko ñu ne wax ñu ko ñu firil la ko waaw ñu ne ñu ndey mënu ñoo firi gént gu ñu nettaliwul dang ñuy nettali ñu firil la gént gi waaye naa firi gént rek te kenn nettaliwuñu ñun mënuñu loola le da nga yebal ci Nu'man bun Munzir ca réew mu ñu tuddee Hira ca réewu Iraq moom de am na ay boroom xam-xam ñooñ mën nañu loola le ci la yónnee ci buur boobale te mooy Nu'man bun Munzir nekkoon buuri Hira ne ko daal nag ma yónnee ku may fiir sama gént gi mu daal yónnee ku ñu tuddee Abdul Masih waaw Abdul Masih bun Amr al-Ghazani kooku daal di ñëw ne ko danga may nettali sa gént gi ma firil la ko mu ne déedéet man li ma bëgg kay mooy ku may nettali la ma gént dellu ma ko firil waaw mu ne ko waaw loolu de kenn rek moo ko mun mi ngi ca réewu Sham ñu ko tuddee Satih nit la waaye mun nga koo lem ni basang waaw yaxam yépp dañoo nooy nepp noo ko lemee rek mu dem li day njombe la ba mu demee ca Sham fekk kooku ndeysaan mi ngi feebar bay sukuraat mi ngi gëmm mu woo ko wuyu ko mu daldi ko bakk daldi ko kañ mu xippi bëtam naa kooku Abdul Masih mu ne ko waaw nijaay man la mu ne ko xanaa Anu Sarwan di buuri Kisra moo la yónni mu ne ko waaw moo ma yónni mu ne xanaa géntam bala seetal mi ngi nettali gént guñ ko nettalu mu ne ko li mu gént waaw mooy palem ba fukki xeer ak ñeent daanu na ca waaw safaram sa fay na géejam ba ngacc na gént na it ay fas naari góor ak i gëléem mëdd ñu ngi daw di jéggi géej ga pënd di génn naka la pënd di génnee ci ndox mu ne boo demee nga ne ko boroom kaala gi moo juddu Allahu akbar te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ko boroom kaala gi moo juddu mu ne kan mooy boroom kaala gi mu ne ki nga xam ne buy dox dafay yore yat moo juddu mu ne ko kooku mooy kan mu ne koy mooy ki nga xam ne waaw mooy ki nga xam ne bu dikkee njàng daal di dikk te mooy iqra bismi rabbikal ladhi xalaqal insaana min alaq laata Muhammad di ñëw waa Makka xamuñoon njàng Muhammad nabil ummi la waaw Muhammad nabil ummi la kenn jàngalu ko yàlla rek moo ko tànn def ko xayru xalqillahi
ba mu ñëwee daal di ko nettali buur ba buur bi ne ko fukki buur ne ko mu ne ko nee na nag sa fukki kenn ak ñeent yi daanu waaw da ngeen am fukki buur ak ñeent buur ba daal di muuñ ne ko loolu day lu yàgg la waaye buur yëpp faatu nañ ci jamonoy Seydina Muhammad seen desit ñoo faatu ci jamonoy Seydina Usman bun Affan kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi noonu le waa Makka dañoo amoon aada waaw waa Makka dañoo amoon aada waaw aada googu mooy lan doom bu juddu dañ lay yóbbu ca kaw ga nga dem nampi foofale waaw doom bu juddu rek dañ lay yóbbu ci àll nga nampi niti àll waaw njàmbar dëgg-dëgg ci ñoom la nekk waaw niti àll ñoom ñooy dégg làkk dëgg-dëgg waaye ci taax bi déggatuñu làkk dëgg-dëgg seetlu ngeen ko demal léegi ci taax yi da ngay daje kenn mu ne allo booy anglais la ça va kooku français la foo jóge gàlle ba kooku pël la bon mexesim naa noonu loolu séeréer la maa ngi leen di nuyu lii wolof la booy ça va foo jóge gàll ga mexesim naa noonu juróomi kaddu ci benn seconde kooku nag nga dégg làkk réew doo ko dégg waa kaw gi nag ñooy dégg làkk dëgg moo tax waa Makka seen doom bu juddu woon dañ ko yóbbu ci àll bi ngir mu mun a dégg làkk réew ma mu mun a doon jàmbaar mu mun a dund dëgg dund waaw am na jigéen yu bawoo ci Bani Hawazin ñëw di wuti doom yu ñu nampal ba ñuy ñëw ci suba si ñu ngi ànd ak benn jigéen bu ñu tuddee Alimatu Saadiya waaw miskin la woon boo gisee moom ak jëkkëram kii mi ngi war ci mbaam kii mi ngi war ci gëléem mbaam baa ngi lapp kooñoor gëléem baa ngi lapp kooñoor ñoo mujj a yegsi ngir seen jur yi dañoo xiif jigéen bu nekk bu duggee ci kër ne ndax am ngeen doom bu ngeen bëgg ñu nampal ko ñu ne waaw ana baayam mi ngi nii ana yaayam mi ngi nii ñu jël ko waaye ku ñëw kër Abdul Muttalib waaw ndax am ngeen liir am nañu liir kay nan la tudd Muhammad ana baayam faatu na ñu ne doy na ñun daal jir munuñ ci dara Alimatu Saadiya dikk na moom tam kër gu mu dem ni mu yooyee buñ ko gisee kenn du ko nangoo jox sa doom ne ku yooy de boo ko joxee sa doom waaw dootu yemati ci yooy de yoo lay doon yooy foo ko laal fa la dee waaw mu wër ba sonn ñële ñépp am nañu doom bay ñibbi waaw moom amul doom bu mu yóbbu de mu daay dem ci kër Abdul Muttalib ne ana seen liir bi may dégg ñu ne ko liir baa ngi ni waaye baayam dundul de mu ne jox leen ma ko du jomb yàlla defal ma ci barke wallahi yàlla def na ci barke barke ak wërsëg du benn wërsëg wóorul dégg lu wërsëg sëg mooy cimetière di am tuuti moo gën mu ne xababa nga dee benn yoon tuuti toq dégg bi dana fees te du toj waaye bu ne xabab kàmb moo fay nekk wërsëg lu wër ay sëg barke moo baax soxla bu teew da nga am loo ko faje waaw te doo am lu bari ñu lay gémmiñu tey ji boo amee tuuti rek làmmiñ di la ŋawti waaw fan lay jëlee day soppi xaalis gisoo jéem nañ ba sonn pour def dorog sama oto pour ñu ne sëriñ bi li muy liggéey yëpp ci dorog la ko jëlee xanaa tooñ ma ñu ne dafay soppi xaalis kenn ku nekk di wax boo da ànd ak dal ànd ak tekk di liggéey lillahi wali rasuli rek am na noonu ku taxaw fële di la takkal yentaa ñu ne Xadafi moo ko doon dimbale kooku deena maa ngi liggéey ba léegi ñu ne Saddam Hussein moo ko doon dimbale waaw kenn ku nekk di wax rek jéggal naa leen kenn liggéeyul bu dul yàlla boo jiitalee yàlla lépp da ngay fekk mu maase waaye pitax bu jiitoo beeskat ci sën dafa yàgg de waaye bu muñee ba beeskat bees bu ñëwee dafay for ci sagom dem kenn du ko bund xatal boo bàyyi ba yàlla jiitu nga topp ca da ngay fekk lépp di nuxi waaye nga bëgg a jiitu yàlla doo am foo jaar kon na ngeen ànd ak seen xel alal gi ngeen wut ko wutin gu sell
alal juróom la alal juróom la alal juróom la benn ñu may la ko lew na la wala nga dem ñàkk ci lu dagan nga am ko lew na la wala ñu sarax la ko lew na la wala sa mbokk dee nga doon lii lew na la bu dul ñeent yi benn alal bu dagan amatul déedéet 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 nga ñàkk ci lu lew ñu fay la muy tool muy place nga liggéey lew na la ñu may la ko lew na la ñu sarax la ko lew na la nga deele nga donn lew na la waaye ci def benn dagana ci lépp dafa araam xaalis loterie nationale yi dafa araam ñoom ñooy soppi tur gi rek tombala teg nañu nangam boo téléphoné nangam yoon ci SMS xaalis bi ngay dugal riba la dañ koy dajale ñu am ci 10 millions ñu jox kenn 300 000 ana 10 millions boobu araam la moo tax société dafay tëj rek dafay daanu rek loterie dafa araam jackpot TV dafa araam xoos dafa araam xippi lii lépp dafa araam waaw buñ la ci jëndalee càngaay na nga gën a alko xaalis bu araam bi dorog bi yamba bi ñu jëndal la ci càngaay sàngee la ko nga yóbbu ko yomal xiyaamati looy wax ñu suul la fëgg seen loxo dellu si te doomu aadama bu tëddee ci lal bu gadee fekk branché wu na moom rek mooy dégg moom rek mooy gis mu tàmbali di sukaraat soxna si mi ngi yore wantaay di ko upp ndànk-ndànk yëgatul seddaay tàngoor bi nekkul ci biti ci biir yaramam la nekk buñ ko andiloon fukki climatiseur du yëg seddaay mi ngi ñaq rek dee jegeñ na bët yi gisatul boo ko niitalee lampe bi du ko gis ndax li doon gis mi ngi dem gémmiñam ñeppeeku na mënatul ñepp ndax siddi di ko doon ñebloo nee na yàcc boo yëkkatee loxo bi mu ne yasar nga yëkkati tànk mu ne yasar wan nazi'ati gharqan am benn malayka bu ñëw sëgg ci nopp ndeyjooram ne ko dox nañu àddina bi yépp magasinu àddina bi yépp seet nañ ko amul benn tibb bu deseeti boo war a lekk waajal sa waxtu sératul ista'id faqad qaruba ajaluka préparel sa dig soreetul mu gestu ni tuuti nga foog ne njeganaay bee baaxul nga defar ko déedéet moom malayka bi la gis muy dem mu koy xool mi ngi bugg a daw te mënatul jóg ndax amul tànk yu mu dawee tànk yi dee na yow nga defaraat njeganaay bi du njeganaay bi de ci saa su mu gestu beneen malayka dikk na ne ko góor gi seet nañu château d'eau addina bi yëpp teen yi yow amatoo benn ndox moo naanati sa naan jeex na boo defee ndox ci gémmiñu mu génne ci bakkanam dootul naanati mu gestu nga defaraat njeganaay mu toogaat mu tëddaat ñu dàq xale yëpp génne leen ci ëtt bi soxna yëpp talatuñu musóor sax ñu ngi la tiim rek beneen sëgg sa nopp ne seet nañu àddina bi dootoo doxati mukk sa dàll bu génnee te keneen a ko sol sa mbubb buñ ko gisee keneen moo ko sol waajal soo reetoo de kii mujj nag bu ñëwee kooku dina ko xaruba de jegeñ daf ko ne xat jaa ajalu ko sa digg dikk na amatoo ngelaw boo nokki amatoo ngelaw boo war a nokki boroom tàmbalee xaran ngelaw dafay génn waaye dootul duggati fal mudabbirati amran malakul mawt daal di cippeelu mooy Azraïl ñoo ci doomi aadama bi fekk dajale nañu li doon jebbiloo we boo daggee wee li ko doon jebbiloo dem na boo wotu woon lii sa xalaat kawar bi dem na li nga doon xoolee dem na li nga doon déggee dem na tey kër gi danga ko génn tey daañ la pikiir perfusion ay pelem seex yàbbi da nga suuru
wal tafati saaqu bi saaqi tànk bu njëkkati rek mu daay daanu ci moromam da nga diwoo saafara da nga dee danañ la defal pomaat da nga dee dem leen ci sëriñ diw dem leen ci jabarankat diw da nga génn àddina tey de jabar ji dootoo ko jabaroo jëkkër gi dootoo fëgg sa tànk jaar ci gannaawam leen nga dem da nga wàcc sa étage bi tey sa doom yi da nga dem bàyyi leen tey sa tool bi doo ko béyaat sa oto bi doo ko dawal xanaa ñu dugal la ci yóbbu la ci cimetière yi suul la jékki-jékki borom ne xax jeex na keneen soxna yëpp daal di daw génn ci bi di wooy yaay fan laa jëm foo jëm fan nga jëm subhanallah lii du léeb du luppoon ana suñu maam yi dem nañu ana suñu baay yi dem nañu maag yentam noonu rek maag yentam noonu rek ah sëñ bi kat dégg nga mbiram waaw dégg naa mbiram kay ah góor ga kat soxna sa kat bàjjen diw tante diw yumpaañ diw jeex na ñii yéeg nañu duñu wàcc ñii safara moo leen di lakk bañ doon këriñ ñii ci géej lañuy lap jën lekk seen xaaj ñii ci avion lañuy daanu ci àll yi rabu àll lekk leen ñii poson moo leen di rey ñii cancer ñii tuberculose ñii dañuy tiire seen biir di ci génnee ndox ey yow yàlla lii du doonal kenn kumpa ci ñun ñu ngi lay ñaan bés bu ñuy dikkee yàlla nañ fekk ci ngëm bu mot sëkk yaa rabbi ana fan ngay mujj dugal la ci biir turwaali frigo yi danga doon ragal nit ku dee tey nit ku dee mi ngi sa kaw ndoxam di toq sa kaw nit a ngi nii sa ndeyjoor nit a ngi nii sa càmmoñ danga doon daw néew tey néew nga ni ñoom nekkatoo alkaati nekkatoo gendarme nekkatoo militaire doo ministre tey doo député doo ambassadeur doo président amatoo garde corps yow kenn yaa fanaan ci morgue ba ñépp ngi kër taalibe bi nga doon bañ taalibe bi nga doon xeeb boo duggee sa waañ li nga dul jox sa doom nga jox ko taalibe boobale tey moo nekk sëriñ moo def kaala gi toog ci jumaa ji nar laa jullee ñépp ñu ko taxaw yow kenn yaa jaaxan ci kaw balankaar bi tey da nga génn dëkk bi topp la ba ci àll bi gas lu sew ne la yalax ci biir teg ay xeer ci sa biir ba mu fees tepp balaa ngay xawee ko di jaaxaan teg ay xeer ci sa ndigg ba mu fees tepp balaa ngay xawee ko di dëpp sa njeganaay yu nooyi bàyyi nga ko dañuy yëkkati sa bopp tegal la ay xeer mën na doon njeganaay dellu la suuf ba nga ne kunus ñu tàmbalee dem sa bakkan desu ci nga jóg toog ngay dégg seen tànk te gisatoo leen moo tax ñuy tere boo suulee néew bul gestu demal sa bopp bu réere danga ko gis waaw sa bopp bu réere danga ko gis diggante ku dund ak ku dee kiiraay bu tuuti moo jaar seen diggante kiiraay bu tuuti buñ teggee kiiraay bi nga ne jàkk waa bàmmeel ana lu tax mu jóg toog munkar ak nakir ñu ngi dikk mooy malayka yi koy laaj si ñu ci peelu gën ca sori penku seen xef yi lañuy xottee suuf si comme ni quatre pala di xottee suuf ni bët nooyee xef buy xotti suuf kon jëmm ja noonu lay mel bët yi ñoo gën a xonq jant buy génn seen baat moo gën a riir dënn boo gisoon jaan nga daw ba bugg a dee boo gisee kondorong nga jommi boo gisee kondorong nga jommi boo gisee jinne nga jommi tey li nga nar a gis bu ko jinne sax gisee dafay jommi ñu ñëw ne la man rabbuka wa man nabiyuka wa ma diinuka wa ma kitaabuka wa ma qiblatuka wa man kaanu ixwaanuk kan mooy sa boroom kan mooy sa yonant luy sa diina fan mooy sa penku luy sa téere ñan ñoo doon say mbokk boo dee jullit nga ne sama boroom allahu rabbi yàlla nañ ci yàlla boole sama boroom mooy yàlla sama yonante mooy muhammad sama diina mooy lislaam sama xibla mooy kaaba gi sama téere mooy alquran
julli ñooy samay mbokk ñu ne bind ko nga ne fan laay bindee ñu xotti sa càngaay bi sa tuflit delluwaat sa wee boo mu sa dagg mu dellu siwaat nga sëpp ci sa tuflit daal di bind ñu takkal la ko sa baat naka boo demee ci kaso yi wala campénal yi ni ñuy jëlee aw ticket takk ko ci bool yi bind ci tur ñoonu lañ koy defee sa baat bu dee yéefar la buñ ko ne kuy sa borom mu tiit ne antuma rabbi yéen ñaar yéene sama borom suuf si naj ko ba faaru ndey joram fekk càmmoñam ñu dóor ko mbol de dana yuuxu lépp dana ko dékk ci àdduna gi ba mu des nit ak jinne ci yàlla dem nga dootoo ñëw ñu bàyyi la sax yi ñu lay lekk ba nga seey sa bàmmeel daanu sa ruuxu mi ngi safara boo dee yéeféer boo dee julli sa ruuxu mi ngi ci barzak yàlla di ko seddal nga tëdd foofu la di xaar yowmal xiyaamati kon mbir maa ngi noonu la yal na yàlla dimbalañ yàlla nañ dund ci lislaam dee ci ngëm yàlla dekki daje ngërmande waaw waa Makka alimatu saadiya ba mu jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw ba mu ko jëlee yéegal ko ci kaw juram ba jur gi daal di duuf ci saasi ña ko jiitu woon ca suba teel waaw mu leen di raw de ñu ne alimatu day ci suba si mbaama mi dafa yooyoon waaw gëléem mi dafa yooyoon ñu gont rek moom mu ñuy rocc ni benn par benn waaw lii lan la xanaa li ñu déggoon ne waaw am na liir bu juddu Makka liir goo xam ne kaawteef la dikkee ay kéemaan xanaa moom la ba ñu ñëwee Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaay moo ko njëkk a nampal am na ñeneen ñu ko nampal di ay awaatik ay fawaatin waaye ba ko alimatu saadi jëlee jox ko weenu ndeyjoor mu daal di namp waaye ba mu ko joxee weenu càmmoñ nanguwul namp ana lan moo tax mandoo ngoog de mooy justice Muhammad musta dund injustice xam ne ne jigéen buy nampal mi ngi yore beneen doom kon na namp benn batt bi waaw beneen batt bi mu bàyyil ko keneen de waaw alimatu saadi tàmbale am xéewal bu ay sàmmam sàmmee seen jur yi dañuy duuf waaw da nga ratt nga am lu bëri bëri ñeneen ñi seen jur yi dañoo yooy waaw ñuy woo seen sàmm yi xanaa fi alimatu saadi di sàmmee ay juram du ngeen sàmmi foofu ñu ne ko ahankay waaye day kéemtaan def ci am de suñuy nag bu ñu sëggee ñax bu wow la lu wow la ñuy lekk waaye moom ay juram bu ñu sëggee ñax bu wow la waaye bu ñu siggee ñax bu tooy la loolu na luñ ci mun ñax bi dafay wow ci suuf waaye buñ koy sàq mi ñax bu tooy la waaw seeta yàlla li muy defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw bam fa nekkee ba jamonoy feram jot ca la ko yaay bi àndee waaw ca la ko yaay bi àndee de waaw ne ko ci la ko alimatu saadi àndile yaayam ne ko dey suñu doom ji waaw jamonoy feram jot na de waaye dama bëgg xale bi daal gis naa barka ca moom waaw dama bëgg nga bàyyee ma ko waaw ma yor ko mu ne comme loolu nga mën nga ko yóbbu ci la alimatu saadi dellu ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam benn bés mu génn ànd ak xale yi ci gannaaw kër gi waaw ñuy doxantu ñu jékki-jékki gis ay tan yu jóge ci kaw ñaari tan yu weex tan moom duy weex xanaa baat bi xale yëpp daal di daw waaw Seydina Muhammad moom dawul de mu taxaw ñu wàcc daal di ko tëral waaw xotti dënnam ba génnee xol ba raas ko ba mu set waaw daal di ko feesale leer de delloowaat ko Jibril daal di ko tegaat feer rek ci saasi waaw mu mel ni paase de daal di dellu na meloon sallallahu alayhi wasallam moo tax yonent yàlla Muhammad musta jaar ci caaxaan waaw lumbu boobale képp ku mu génn sa xol donte benn bés la mën nga si jaar ci lu neexul yàlla da nga fen wala nga nafeq wala nga wuruj wala nga wor wala nga lekk riba wala nga njaalo wala nga xool lu baaxul wala nga wax lu baaxul moo tax ñu bañ yonent yàlla Muhammad jaar ci fi nit ñëpp di jaar yàlla teel a dindi xolam daal di ko raxas sallallahu alayhi wasallam mu defal ko tampon ci diggante ñaari loosam tampon boobu nag dafa mel ni nenu ganaar boo xaaj ci digg bi wala nenu pitax ay kawar ñu ngi ca sax nee nañ juróom-ñaar la ñu ngi ca di bind ay baat yooyu képp kuñ ko bindal sa biir bàmmeel teg la ca
waaw doo gis munkar ak nakir waaye yaa ngi gis bashir ak mubashir waaw yal nañu yàlla may loola le ma ñu kuñ ko defal lii moo tax man may faral di suul ay néew dañuy foog ne wut tur la de du wut tur de booy wut tur ci sëg yi nga koy wutee ji ah koy wut tur ka da nga dem ci penc yi waaye loolu laay bëgg ma bindal ko boroom tëral ko ca yërmande dong la bu bawoo ci man dem ci doomi aadama yi bu dee sama sago la wallahi kenn du texe di de kenn du texe di waaw dañuy faral di wax nag dëkk bii bu ci nit faatoo duma ko jullee wala bariwul wala duma wàcc tëral boppam ci bàmmeel nee nañu képp koo xam ne jullee nga koo xam ne bëgg la julli nga du nangu képp koo sang te musulaa bëgg dafa la contre waaw sang nga du nangu boo wàccee tëral ko du am jàmm ci biir bàmmeelam comme dëkkandoo dafa diis ah du jom mus na la tooñ wala nga def dara yëgoo ko mu bañ la moo tax biir saañ fii néew na ma jullee néew na ma tëral néew na ma sang néew waaye bu ma génnee nag ana yow ana man am di jàmm la danaa ko sang danaa ko jullee danaa wàcc tëral ko lii la ngeen xam ko dool ne dama fal ñi bañ a fal ñi la damay bañ toppatoo kii au lieu que ma jëriñ ko waaye ma daal di ko lor moo tax na ngeen yéwé nag nitu yàlla yi ki ngay moo bi ëllëg oto mooy jëli sa néew jigéen bii ngay bañ ëllëg mooy dëbb sa nakk sëriñ bii ngay tufli di ko sereetu ëllëg moo lay jullee ci jàkka ja xale bii la romb nga koy ŋàññ waaw ëllëg mooy jël peel ak pikk di gas sa bàmmeel kon nañu benn xaabar gi jëriñul dara waagañ bi jëriñul dara man la du yow ci mu doon du ko wax ah nit laa jagul fecc waay boole nit jëfala danañu xam ndax nit nga wala doo nit yal na yàlla dimbale yàlla ya rabbi kon mbir maa ngoog bi alimatu saadiya dikkee ñu ne ko suñu mbokk ma jóge woon Makka waaw di Muhammad waaw tilli jàpp nañ ko de alimatu saadiya daal di yuuxu man de toskore na doomi jàmbu deena sama loxo ba mu ñëwee mi ngi fekk Seydina Muhammad mi ngi leer naññ bay leerax mu ne ko Muhammad lan la mu ne ko jàmm te boobu tuut tànk la de lan la mu ne ko jàmm mu ne maa ngi lay jéebaane sama ween bii ma la jox nga nàmp ci waaw nag ma wax lan la mu ne dafa am ñu jóge ci kaw ñëw tëral ma xotti nañ sama dënn génne sama xol raxas nañ ko delloo ko ñu ne génne xol ba yow deewoo yàlla ana lan la tële inna allah ala kulli shay'in qadirun waaw ci la delloo sayyidina Muhammad moo tax loolu la nit yàlla di def tarbiya mooy lan nga tàggat nit ki waaw ba xolam daal di set xol bu setul da ngay jaamu yàlla ba sonn waaw jël ay tur di wirde ba sonn bi ci fanaan di ci yenn yàlla du la wuyu de xol bu set nga yegg ci yàlla xol bu setadi boo doon jàng alxuraan ci bés bu téeméeri yoon yàlla amu ci soxla yàlla nee na asamaan bi attanuma suuf si attanuma ana lan moo ma attan mooy ci xol yi ki ma gëm yàlla na yàlla may ngëm góogale waaw tarbiya yooyu tey da ngay dégg ñu ne tarbiya yi di xam na yàlla xamul yàlla ku xam yàlla du fen ku xam yàlla du wuruj ku xam yàlla du njaalo ku xam yàlla dafay fonk baayam fonk ndeyam waaye xam naa yàlla ngay xalab sa baay xam naa yàlla ngay xalab sa ndey te ndey ak baay boobu la yàlla waxoon wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan waaw xol bu xasee tilim jeex na boroom dafay dem ba boo ko gisee da ngay xam ne kii boroom xol bu bon la dafay dem ba ŋoo ko xam ngeen ŋoo ko mooy xala di lemoo nii waaw mooy li tubaab naan arc moom baaxul dafay fitnaal nit bu nit bëggee yow doo bëgg rawat na bu nit ñi bëggul nga gën leen a bëgga di da ngay dégg diw seexal nañ ko ku ñu seexal alku nga tey ji seexalu tey gi waaw néew na nga gis nit ñu seexal ko te alkuwul ki la seexal sax motul seex yow li nga def waa ji yow motoo ko nooy seexale def nañ diw muqaddam mag ñi de daawuñu defee noonu de déedéet mag ñi daawuñu fooye diina yàlla gi ku ñu seexaloon mon nga seex waaye ku ñu defal muqaddam mon nga muqaddam waaw yal na yàlla dimbali ñu yaa rabbi
bëgg mbooloo dong dajale ay doomu jàmbur ne da nga leen di xamal yàlla di leen dugal ci loo xam ne bu ëllëgee duñu jëriñ seen ndey duñu jëriñ seen baay yow la ñuy gëm li nga leen jox du yàlla nit ki bu xamee yàlla dafay gën a fonk baayam bu xamee yàlla dafay gën a fonk yaayam bu xamee yàlla dafay gën a fonk l'islam gën a fonk julleek woor yonent yàlla Muhammad kenn gënu ko woon xam yàlla waaye dafa doon julli bi ay tànkam di néewi waaw mu koy coosal de waaw bu yëkkatee ndey joor bi ba mu fiix mu teg ko daal yëkkati càmmoñ bi yàlla ne ko tax taaha ey yow yonent bi tax jógal sa tànk bi waaw ma anzalna alayka alquran li tashqa wàccewuñu alquran bi sa kaw waaw joxuñu la alquran bi waaw ngir mu jural la lii mu lay jural de waaw déedéet waaw Seydina Omar kenn gënu ko woon xam yàlla waaw waaye dafa doon julli di woor de waaw Seydina Usmaan waaw moom muy Zin Nurayni waaw ana ko gën xam yàlla Seydina Ali ana ko gënoon xam yàlla waaye dafa doon julli di woor de waaye xam naa yàlla doo julli xam naa yàlla doo woor xam naa yàlla ngay xotti sharia waaw kooku du xam yàlla xam seytaane la waaw man lam yakun lahu mawla fa shaytaan mawlaahu képp koo xam ne amoo sang waaw seytaan di sa sang de yàlla na yàlla musal ci seytaan ya rabbi waaw ci la alimatu saadiya delloosee yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw ba mu ko delloosee yaayam na ko lan la mu ne ko dara mu ne ko yaa ko fi jëloon keroog rek ne dem koy yóbbu waaw tey na nga delloosi ko wax ma lan la ba mu ko nettale mu ne wallahi waaw sama doom bi day waaw lii du rab de du metaan de du jinne du seytaane waaw lii day borom cër la ëllëg de waaye wallahi yàlla def na ko borom cër sallallahu alayhi wasallam yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ba am juróomi at waaw bëgg a yoot juróom benn at yaam daal ne ko ne ey yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku am gaño baay am nga néegu ndey waaw dama bëgg nañu dem Yasrib sama néegu ndey fa la nekk néegu ndeyu samaam fa la nekk waaw bu ëllëgee waaw lu ëllëgee nga xam say mbokk dañ koy dox mbokk dagg ko baaxul de ba mbokk di ñëw àddina ñu ne ku la jokk ma jokk la ku la dagg ma dagg la boobu mi ngi jooy ne du ñëw àddina waaw noo def ba jubóog ay mbokk jàmbur waaw boo ko defee nga jubóog say mbokk de waaw boo ko defee nga jubóog say mbokk de kon na ngeen góorgóorlu bu baax waaw na ngeen góorgóorlu bu baax yàlla na yàlla dimbale ñu yaa rabbi gis leen yàlla gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu yàlla digle woon ngeen def ko maag yéen ñëpp li mu tere ñu bokk bàyyi ko yàlla na yàlla dimbale yàlla ba ñu demee Yasrib ndeysaan Muhammad nee na fa la jàngee feey ba mu demee ba mag ba gàddaay dem foofale mi ngi woon waa dëkk ba ne ci déeg yi laa jàngee feey waaw ba ñu ñib si rek ci yoon nga waaw yaay ji daal di feebar ba mu feebaree yaay ji daal di faatu cey ku ñu ëmb ñaari weer jëm ci ñetti weer sa baay faatu juddoogoo nekk nga jirim te juddoogoo waaw lii yërëm lu na lool mu dikk àddina amagul juróom benn at yaay ba tam daal di dem ñu jébbal ko maamam te mooy Abdul Muttalib waaw Abdul Muttalib kilifa la woon ndeysaan dafa doon jël lalam teg ko ci weti kaaba gi toog ca waaw bu yonte yàlla Muhammad ñee mu teg ko ci tànkam ay baayam yu ndaw bu ko soril waaye dafay bañ jël yonte yi teg ko ci tànkam di raay boppam naan wala di sama doom te fekk maamam la waaye daf ko bëgg ba naan ko sama doom du la ko sama sëdde waaw yonte yàlla Muhammad dund ak moom ñaari at mu am juróom ñetti at kooku tam daal di faatu baay ba faatu na gisu ko yaay ba faatu na màggul ak moom waaw maam ba tam faatu na yonte ne condom ci àddina gi du ndey du baay waaw du maam de waaw ñu daal ko jébbal Abu Talib mooy baayu Seydina Ali ak yaayam mooy Fatumata bintu Asad Fatumata bintu Asad kooku daal di ko yor ba mu demee ba am fukki at ba lu ko jegeñ mu ñëw ci baayam bu ndaw boobu la ne ko baay waaw mu ne ko baay dafa am lu ma bëgg de mu ne ko lan la mu ne damaa bëgg nga woo waa Makka ne nañu dajale seeni béy
ak seeni xar waaw dama bëgg a sàmm de mu ne ko Muhammad loolu dugal ci loolu mu ne ko bàyyi damaa gis nga bari njaboot lool te amoo ko la wël amoo ko la dimbale ma bëgg ma liggéey di la jox ah mu ne Muhammad xalaat bu rëy waaye yow gone nga yow mi ngi ne sa fukki at dafa bëgg a motagul nga dugg ci àll gi di sàmm kon dañuy yàq sama tur ne bàyyi na ay doomam ci kër gi waaw doom mbokkam bi faatu moom la jox yat muy sàmm mu ne ko déedéet bàyyi man li ma bëgg mooy may defar di jox nit ñi waaye nit ñi di defar du ma jox man bëgg ma loola le yaddul ulya xayrun min yaddi sufla loxo bi nekk ci kaw di joxe moo gën loxo bi nekk ci suuf di jël boo gisee réew mi avancé am jafeñ kenn mooy liggéey juróom-ñeent di lekk ah ana kañ la avancement di am gisoo am na benn président bu nekkoon Amérique waaw am na président bu nekkoon Amérique ñu naan ko John Fitzgerald Kennedy ah moom la John Kennedy moom lañ tuddee lycée Kennedy bi ci Dakar ci weti monument l'Obélisque ñu ngi ko rey 1963 ci dëkk bu ñu tuddee Dallas ca Texas fa lañ ko rey waaye dafa doon am kàddu gu mu wax ci anglais mu ne leen don't ask your country bul laaj sa réew what he must doing for you but ask yourself what do you must doing for your country you understand oh yes yes I speak English very nice I speak ree ngeen dégagé wu ngeen ñi nelawoon yeewu nañu waay ay café indi café indi assuré maa ngi jéggalu loxo bi ma naanee ni l'islam dafa ne booy naan na nga naanee ndeyjoor suba ba léegi dama nuyoo ba sama loxo bi dafa kaam mu jóg mënatuma ko dama nuyoo di nuyoo ku la joxul loxo du kontaan ndeysaan gis naa sànq am na ku ma nuyu dafa yuux rek mu dugal loxo bi ci biir sabadooram bi mi ngi daw liggéey naan woo nuyu naa ko nuyu Abdullahi bi lu mu ne mbëggeel moo mel noonu am na koo xam ne sagoom yépp gis na ma ree rek kontaan at bi yëpp lii lay nettal wallahi am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi bu ñu xamoon sama bakkan fi mu nekk dañuy jël seen fetal taxaw di ko garde wallahi am na ñoo xam ne tey bu dee jógoon jëm ci man tey dinañ jël seen bakkan ne dee jëlal sëñ bi des ci àddina bi yal na yàlla fay leen wallahi yal na yàlla fay leen ñaar yi nag du fi jóge am na ku bugg ba bugg a dee waaye am na ku bañ ba bugg a dee am na ku nekk ci biir kër yi mi ngi fatt noppam ndax bëggul maa dégg waaw waaye am na ko xam ne sagoom ma gàmm ba déwén mu tooge du lekk du naan du dem wono gisoo mbooloo mi ni ñu tooge kenn jógul waxuñ kenn noppil ku jóg rek dafay dem beesal njàppam ñëwaat toog ku jóg rek dafay dem beesal njàppam toog gàmmo boo dem doo mun a am lii déedéet gàmmo yi foo dem sëriñ bi du xam lu muy wax sax ñooñu tam ñooy xorom si waaw foote waaw jàngeen jëf yal na yàlla fay leen yaa rabbi ni ngeen reyee ci tànt bi yal na ngeen reyee noonu ci biir aljana ku ci amagul jëkkër yal na ko yàlla may jëkkër bu baax ku ci amagul jabar yal na ko yàlla may jabar baaxul soxna moo baax xam ngeen lan mooy jabar dafay ñëw fekk yaa ngi togge mu ne xaw ma loo yore kurus la wala allah nga wala la ceeb bi jeex la de nga sànni kurus bi ne ko kañ jabar mooy def loolu
nga ñëw toog yaa ngi ree bay raay sa biir mu ne la facture bi ñëw na de facture bi ñëw na borom kër dafay jaxasoo. soxna mooy kan soxna boo meree mu defal la boo tiitee mu dalal la booy lekk mu lay jëlal yi gën a nooy di ko teg sa kanam di la defal li ñu tuddee keemaado xam ngeen keemaado mooy xooñ waaw loolu mooy soxna li ma wax du kaf de damay kaf ak yéen ngir ma mën a véhiculer message bi lii la ñu tuddee pédagogie un pédagogue dafa am bindkat bu mag bu ñu tuddee Victor Hugo moo bind téere bi ñu tuddee Les Misérables bindkat bu rëy la ci tubaab bi dafa ne booy jàngale na nga leen fekk ca nañu mel nga jóg ak ñoom waaye am na ku dem ba ci xaay toog dem na ba tiit na li sëñ bi wax ci bàmmeel boo ko dimbale bu demee léegi mu dem waaye mu ree tuuti mu fàttewaale la tuuti incha allah kon yàlla nañu yàlla may ay soxna jabar moom baaxul moom jabar dafay ŋóobi dafa lay ciipatu dafa lay purciti jabar moom baaxul moo tax alquran fu yàlla di waxee soxna dafa ne anta wa zawjuka waaye jabar nag dafay ne wamraatu daraballahu masalan lillazina kafaru imraata nuuhin wamraata luutin ñooñ jabar lañu amoon ñu weddi leen waaye aadama nag yaay xawaa la amoon kooku soxna la dafa ne uskun anta wa zawjukal janna yaag sa soxna si fële nag mu ne sa jabar bi kon ñi amagul soxna yal na yàlla may leen soxna ñi bëgg liggéey yal na yàlla may leen liggéey bu baax a baax ki sama mbokk corps paramilitaire yi yal na yàlla may leen grade yu kawe kawe croix rouge sécuriste yi yal na yàlla fay leen ya rabbi yal na yàlla defal leen jàmm insha allah taala lim bi du fàtte kenn waaye boo limee doo dajal loolu dong la kon mbir yaa ngi noonu la yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la càmbalee sàmm ba muy sàmm ba weer bi dee ñu daal di ko fay waaw mu dajale alal gi mu andil ko baayam bu ndaw ba te mooy Abu Talib mu ne ko Muhammad dañ laa fay mu ne waaw weer bi dee na fay nañ ma de mu ne ko jëlal mu ne ko déedéet baay sama baay bu doon dund waaw sañu maa def loola le sama baay dundatul yaag sama baay yana bokk ndey ak baay cër bi ma seddoon sama baay laa la sedd Muhammad moo baax waaw Muhammad nekk ci kër gi di dimbale baayam bu ndaw ba noonu la demee ba tàmbalee màgg waaw baay ba ne ko tàmbali nga màgg léegi damaa bëgg ñu dem Sham waaw nga jàng commerce de waaw ci la ànd ak waa Makka de ba ñu demee ba fu ñu tuddee Basra wala bokkut ak Basra bi nekk Irak beneen Basra la mi ngi Sham am na labbe bu fa nekkoon ñu ko tuddee Bahira ci àll bi la dëkkoon moom kenn ba mu leen séenee rek mu daal leen woo ni hey yéen waa Makka waa kaay leen dem leen bëgg a defal bernde de waa Makka takk seen gëléem yi bàyyi Muhammad képp muy sàmm gëléem yi bañ duggee mu daal di dugg xool ne am na lu ma doon gis de man gisaatuma ko waaw am na ku des de ñu ne waa am na ku des xale la mi ngi ci àll bi fale mooy sàmm gëléem yi waaw mu ne ñu ne ko mooy sàmm gëléem yi ñu ne ko mu ne leen andi leen ko yàgg ngeen jaar fii musuma leen defal bernde bu ngeen fi jaareetee ma defal leen bernde am na lu tax ba Muhammad duggee rek mu gis leer bi labbe yi démb ak labbe tey du benn de labbe yi démb ak labbe tey du benn labbe démb yi boroom xam-xam lañu woon ñu ragaloon yàlla lañu waaw ñu ragaloon yàlla lañu waaw ba loolu amee waaw ci la ne kan moo ànd kii Abu Talib ne man la mu ne kii sa lan la mu ne ko sama doom la mu ne kii baayam warut a dund te sa ta fekkewu ko de mu ne kii baayam mënut a dund léegi mu ne ko ana yaayam mu ne ko faatu na mu ne ko ahankay jirim la mu ne ko waaw baayo la mu ne ko waaw baayo la de mu ne kii nan la tudd mu ne ko Muhammad
mu ne ko Muhammad lu muy tekki mu ne ko mooy ki ñu sant asamaan sant ko ci suuf si kii mooy Muhammad al Mustafa kii mooy Muhammadul Lamin kii mooy Muhammad Mahdi kii mooy Muhammad Mukhtar kii mooy Muntaqa kii mooy Mujtaba kii mooy Muhammad Muqtada sallallahu alayhi wasallam waaw ci la ne ko nag yow gone gi ndax dag ma mun a may ma xool sa mbubb waaw mu ne ko waaw ba yonent bi sëggee mu daal di gis tampon bi Jibril tampon yoon foofu mu daal di ko fóon ne wallahi ki ñu doon wax moom la yonent bi mujj ci jamono moo feeñ ni ne ko kii day na nga delloog moom bul dem waaw na nga dellu de boo delluwul waaw yahudi buñ ko gisee dañ koy rey de yahudi buñ ko gisee dañ koy rey waaw ci saasi rek ñu gis ay fas daal di taxaw ci bunt bi mu génne leen lan la ñu ne dañoo jàngoon ci suñu téere yonent bi mujj ci jamono ji waaw tey sa kër gi lay xéewloo lii mooy xam-xam lii mooy indiyaat dafa am xam-xam bu ñu tuddee laduniyaat ak indiyaat waaw xam-xam yoo xam ne kenn du la ko xamal waaw yaa koy xamal sa bopp de yàlla nañ ci yàlla boole yaa rabbi waaw mu ne lu ngeen di wut ñu ne dañ koo bëgg a rey mu ne leen koo xam ne mënoo ko tee judd waaw ndax mun nga ko tee yàlla yónni ko dellu leen waay ñu ne ko bu doon kilifa nga ci ñun dañu ne mi ngi fii sa kër da nga koo làq ci la Muhammad delloo Makka farul yegg Sham sallallahu alayhi wasallam waaw ba mu demee nag ba tàmbalee màgg waaw dem ba am ñaar fukki at lu teg waaw booba mag baayam daal di ñëw ci moom ne ko Muhammad dama bëgg nag sa morom yëpp ñu ngi dem ci Xadijatu bintu Xuwaylid Xadijatu sëyoon na ñaari yoon balaa Muhammad juróon na ci sëyam yooyu ñett doom mu ne ko xale yi dañuy dem foofu mu jox leen alal ñu dem defi commerce bu ñu delsee ñu jox ko capital ba ñu seddoo bénéfice ba tee ngaa dem ci Xadijatu waaw fekk Xadijatu tamit ndeysaan ndeke amatul borom kër mi ngi yor ay milliards waaw muy seet nag kan la war a jëflanteel benn bés mu ànd ak jigéen ñi ci àll bi waaw ñuy doxantu ñuy fecc di tëbakadal am benn labbe bu nekk ci àll ba daal leen gis ne hey yéen jigéen ñi yéen de li ngeen di def gënul de di yëkkati seen sëri di pàkkar ñi waaw yonent bi ñëw ci mujj jamono soxna mi ngi seen biir de subhanallah kii ñëw mujjug jamono soxna mi ngi seen Xadijatu foog ne moom la mu daw dellu kër ga benn bés mu daal di gént waaw wallahi mu daal di gént moom Xadijatu weer baa ngi wàcce dugg ci diggante ñaari luppam waaw mu dem daal di ko laaj benn borom xam-xam mu ne ko de yonent yi kenn ci des waaw te kooku yaay doon aawaam de wax ko Xadijatu am na lu rëy moo te ba yonent bi ñëwee na ko dama bëgg nga jox ma alal damay defi commerce waaw mu daal di gaaw muy wokk bu daje gestu dafa seet waa Makka yëpp ku mel ni jikko ni Seydina Muhammad gisu ko fa de waaw ci la ko joxe alal gu takku daal di ko booleeg benn waxambaane bu ñu tuddee Maysaratu li muy tekk ci làkk arab mooy jàppandal kuy wuti ànd ak jàppandal xanaa nga war a am lool waaw waaw moom yonente mi ngi ànd ak Maysara ñu ngi jëm Sham ba ñu demee ba yegg Sham laata ñuy yegg Sham waaw ñu dikk ci benn garab bi naan la seeni gëléem ñépp toog ci kër gi mu fees Muhammad amul fu mu toog waaye ba mu toogee ci naaj bi banqaas yi ñoo daal di wëlbatiku daal di keral Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu dem nag diir surtout ñu dellu si ndeke Muhammad da nga gis ko tukki fukki yoon waaw benn bénéfice Muhammad waaw kooku dina tukki fukki yoon du am benn boobale sallallahu alayhi wasallam ndeke ñu doon jënd duñu ay nit ay malayka ñoo doon jënd si waaw bu ngoonee ñu dellu si ndab yépp malayka ana lan lay doolee ndab malayka du góor du jigéen malayka du lekk du naan waaw Muhammad daal di indi alal boo xam ne kenn mënu la ko wax de
ndeysaan kër ba Muhammad di ñëw Xadijatu mi ngi daw mi ngi bale néeg ya Xadijatu mi ngi def cuuraay mi ngi lal basan ya mi ngi defal pajaas ya ndeysaan mi ngay woy ànd ak ay am di jàmmam ba Muhammad ñëw mu daal di ko teeru daal di jël ndox jox ko arab nag xamul sukk de boo jëlee jabaru arab nga ne sukkul den koy fase kon doo am jabar ci ñoom tubaab xamul sukk arab xamul sukk nit ku ñuul moo xam loola la lu ci baax la nag xam naa ci tar damaa yore ñaari soxna kenn ki arab la mi ngi ne la toog kenn ki tubaab la mi ngi ne la toog tubaab xamul sukk arab xamul sukk bu la yàlla may soxna ci ñoom nga muñal leen bu baax a baax lu ko mooy seen aada du benn da ngay foog ne dañ laa wegul déedéet weg nañ la de ñoom dañoo xamul loolu yàlla na yàlla may leen ay doom yu barke lu ngeen jur yàlla na tekki yéen ak seeni mag sant naa leen lool dimbale ngeen ma lool ci aawa bi ci ñaareel bi ci ñetteel bi ci ñeenteel bi dinañ ne sëriñ ba bëgg na soxna de kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon yonent bi amoon na jabar joo xam ne arab la mooy yaay Aysatu waaye yonent bi amoon na jabar joo xam ne amoon na soxna soo xam ne sallallahu alayhi wasallam arab la mooy yaay Aysa amoon na soxna soo xam ne waaw nit ku ñuul la moo ko jural caatam Ibrahim kooku ñu ngi ko tuddee Maria al-Qibtiya égyptienne la kooku suñu maam la ñun ñëpp waaw kooku nit ku ñuul la woon waaw ñuul lan moo ci nekk ñuul lan moo ci nekk nègre ñuul lan moo ci nekk Sëriñ Tuubaa wax na ci Masalikul Jinaan nee na sama dergu ñuul gi du ma tee ne ko doyadi la sama dergu ñuul gi du ma tee ne ko wayadi la sama dergu ñuul gi du ma tee ne dañ maa war a raw Alaaji Malik daa dina xalit dahru intaaral xuraabu yatiibu bu ñu demee nag ba baaxoñ bi naaw sa dund dana neexali déedéet kawar gu ñuul gi bu demee kawar gu weex gi dikk bànneex nekkatu fa bejjaaw mooy tóor-tóoru dee bejjaaw bu ñëwee dafa laa jël si kon xeesal bi bàyyi leen ko xeesal bi baaxul dafa araam xeesal dafa araam waaw xeesal bi dafa araam bàyyi leen ko yaa ngi xeesal ba digu say ween lépp daal di xees sa doom daal di ko namp mu jural ko cancer bu dee yaa ko rey faat nga bakkante taar nga doon wut borom boo ko jegeñee dafay xasaw xunn waaw dafay xasaw xunn baaxul te dafay joxe canceru der demal nga laaj dermatologue yi boo demee dermatologie nga laaj dermatologue yi waaw da ngay gis seen der cancer daf ci dugg baaxul man maa gisal sama bopp kenn nettaluma benn jigéen bu ëmboon waaw mu dem def xeesal balaa bésu ngénte ba pour mu xees pecc par mu dee ca matuga dee ba dañ ko opéré waaye fu ñu bëgg a ñaw rek mu xëtt fekk der ba yàqu na fi ñu ko tëral fekk glacière bi fees na ñu wooy jëkkëram mi ngi doon liggéey feneen balaa jëkkër ji ñëw bañ koy yëkkati di ko sang der ba di daal di takk ci basang bi lii ana lu ko mot te doo xees da ngay pinti panta comme taxi jaune noir yi ngay mel waaw loolu baaxul waaw loolu baaxul ki xees yàlla def na ko xees na jeex na waaw waaye nga ne tey ma xees dangaa xeeb sa baay xeeb sa ndey nit ku ñuul dara nekk ko ci baax na ba dee yonte amoon na soxna su ñuul amoon na soxna su ñuul mooy Mariatul Qibtiya amoon na soxna soo xam ne chinoise la chinoise waaw mu ñu wut de Sawdatu bint Abi Sama maama moo jóge woon Chine ñoo Makka amuñu woon kayit moo do andi kayit Makka buñ doon bind ci ay yax lañ doon bind wala di bind ci ban bu moow ñu lakk ko comme daal wala ñu jël ay deru nag deru xar deru bëy deru gëléem di ca bind waaye maamu kii moo ñëwoon Makka di defar ay kayit kon yonent bi takkoon na jigéen boo xam ne waa Chine la yonent bi takkoon na jigéen boo xam ne yahudiya la juif la mooy Safiyatu mi ngi ko jëlee dëkk bu ñu dee Xaybar mooy jigéen boobu nga xam ne mi ngi yore woon ñeent junni saalu tàndarma
moom moo doon kurusam waaw kon xeet yu bari dara nekku ci askan yi waaso yi giid yi dara nekku ci xeet gënul xeet askan gënul askan giid gënul giid waaso gënul waaso li nit di gënee moromam waaw buy sangatu ko summi de mooy jikko ga waaw kon ñu góorgóorlu defar jikko yi crise gi ñu am tey ji mooy jikko yi moo baaxatul seetal xale yi li ñuy sol col gu bon gi ñuy sol ñaaw na lool nañu yaraat njaboot gi jigéen yi na ngeen muur seeni cër waaw góor ñi tamit ngeen gàttal seen xool waaw yal na yàlla dimbali ñu yaa rabbi waaw kon mbir maa ngi noonu la Xadijatu moo ba yonent yàlla Muhammad ñëwee ba Xadijatu def ko ba mu jox Xadijatu alalam waaw mu daal di ñibbi seen kër mu def ay fan Xadijatu fayu ko bàyyi taxam ñoo ci moom te mooy Abu Talib ne ko Xadijatu fayu la mu ne ko fayu ma de mu ne ko bés bu nekk ngay dem di ñëw fayu la mu ne ko de fayu ma de mu ne ko demal ne ko na la fay waay dama laa bëgg a wutal soxna waaw dama laa bëgg a wutal soxna de ba mu ñëwee mu toog ba toqi Xadijatu waxul dara mu jóg daal di ko jox gannaaw xam nga ndong amul bët te bët mooy gis bay rus waaw mu daal di ko jox gannaaw ne ko Xadijatu dama dikkoonde pour nga fay ma mu ne yow yàkkamti nga xanaa sa voyage bi doo ko tollanti mu ne ko de sama baay tëx mooy sama magu baay ne la nga jox ma xaalis bi mu ne ko doo bàyyi ma dencal la nga sakkanal ko mu ne daf maa bëgg a wutal soxna mu ne ko benn voyage rek nga am ci soxna boo demee nga ne ko gis naa benn jigéen de moo la mag de waaye rasul de moo la mag waaye kotomul de moom boo ànd ak moom dana la jig de baax na ci yow de moo la mag nag ba mu dikkee mu wax ko Abu Talib daal di mer ne Xadijatu alalam gi moo tax mu nañ mu wutal la soxna su màgget kaa ñu dem Xadijatu seen ko muy ñëw rek mu daal di ko gàttandu ne ko góor gi man sama bopp laa koy gaaral de bu ma bëggee man bëgg naa ko de mu jël ma may soxna jigéen bu baax mu ne wutal boppam jëkkër wax ma na ngeen dem di ubbu ci néegi de loolu baaxul yaa si yonent yàlla Muhammad nee na góor ak jigéen saa suñu wéetee seytaane mooy ki leen ñetteel de caas ak safara nañu sorante rek na ngata woddu tan dana matt du matte soril rek jàmm ci la nekk ne ñooy jàmm ci la nekk ñett yi baaxul sa alal sa loxo tip ci alalu jàmbur sa mujj day ñaaw loxo tip ci alal goo moomul détournement la ñu tëj la ci kaso bi loxo tip ci biir ndiggu sàngara biirul sàngara foo nekk yaa ngi yore biteel sa maas yi dañ lay raw da ngay mujj di kayang-kayang ci mbedd gi rek sa loxo tip ci ndigg jigéen bu dul sa jabar sa mujj day ñaaw rek njaalo gi bëri na baaxul waaw te ñuy njaalo de ay jullit lañ de neel duñu ay jullikat lañu jullit du njaalo jullikat nag waaw mooy guerre yi ngeen di dégg tey ji boo demee ca Afghanistan ñu ngi reyante boo demee ca Somalie ñu ngi reyante waaw boo demee ca Liban ñu ngi reyante Syrie Irak déedéet julli di reyante wuñu de déedéet jullikat yi te loolu tubaab yee ko def de dañoo xam ne ay pétrole ñu ngi fa ñu daal di ko taal buñ ko taalee ngeen di génne pétrole di leen ko jox ñoom ñuy alimenter seen usines yi ñu leen jox ay ngànnaay ay chars de combat waaw ay avion bombardier ngeen di reyante rek lii occidentaux yi ñoo ay seen montage la CIA ak FBI ak Mossad bu Israël ak Sambak mooy ñi ñuy yónni ñuy rey nit ñi ñoom ñoo ma sànnoon pikir bi pour rey ma ca Tunisie ñoom la waaye nag bésu dund dee amul bésu dee tam dund amul yàlla newoon na fala budda ma toog ci mbooloo mi rek te li ma dugaloon ci loolu lépp mooy ma mun a gis sal sama bopp ëllëg bu mooy wax ma wax lu wóor tey jii
moo mën a défendre l'islam mënoo ko défendre te amoo xam-xam foog nga xam li nga yore xam li keneen yore lii moo tax fu nekk dugg naa ko ci biir àddina bi bés yooyu coonoom moo andi noflaayu tey gi amul benn daayira bu toog fi ne sëñ bi xas na ma déedéet amul benn daayira laajuma la dërëm amul du tool buñ may defal wutuma ko ci kenn binduma kenn ci gouvernement bi te ministre yi boo ci génne sama njaboot mu jeex tàkk daanaka ñii sama baay lañ doon ñëw ñii ci man lañ doon ñëw waaye benn ministre de man bind naa ko leer te ñaan ko ndimbal amul bañ nañ ko ba dañ may koñe léegi seeta sama hôpital bi ma tabax 111 millions téeméer millions ak fukk ak benn autorisation sax dañ ma ko bañ a jox ba léegi amul autorisation te soxna saa nga ne toog ci décembre bi passé ñetti téeméeru jigéen ak ñeent fukk ak ñeent ñoo fa wasin kuy def lii xanaa dañ ko war a jàmbaarloo kuy def lii dañ ko war a jàmbaarloo waaye déedéet ay football kat la ñuy jox ay drapeau waaye kii liggéeyal askan liggéeyal xeet dañ ko jox drapeau mu caaxaan rek moo leen suuxal lépp looy def lillahi wa li rasulihi waaw bu doon bu ma waxee léegi tudd président wala tudd ministre bi waaw bu ëllëgee ñu daay taxawal fi camion di wàcc ay ceeb romb nañ ay kër ñoo xam ne bu ñu ndekkee duñu añ bu ñu añee duñu reer ñu xañ ko ñooñu daal ma ko jox man bu ma taxawee yowmal qiyaamati ana lan la wax yàlla lu may wax yàlla man xaaruma nguur ci dara booloo jeex man xaaruma nguur bu ñu ñëwee danaa def bu ñëwul danaa def li John Kennedy wax du jullit waaye xam-xam alalu julli la fu mu ko fekk na ko jël li mu waxoon mooy li ma doon wax noonu don't ask your country what he must doing for you but ask yourself what do you must doing for your country bul laaj réew mi lum la war a defal yow ci réew mi nga bokk laajal réew mi lan nga bëgg man ma defal man lii laa bëgg sëriñ buy tabax hôpital ana foo ko gis ay centre formation ay école ay entrée village man li ma bëgg mooy naa ñaq jox doomi aadama waaye nañu ñaq di ma jox déedéet sa suma kenn déedéet ku def baax na ku deful baax na lii samay koppar la ku ñëw baax na ku ñëwul baax na ànd ak na maa ngi gërëm képp ko xam ne dugal na ci loxoom yal na yàlla fay leen yaa rabbi balaa may jàll maa ngi nuyu daayira yépp ci ndeyu daayira ba ci juróom fukk ak lu teg daaratul ixlaas mooy ndeyu daayira jawrin maa ngi lay nuyu waaye baladul amin ñoom ñoo def exposition yi photo sëriñ sépp andi nañ ko ca sant naa leen photo waa Touba yi photo waa Yoff waa Tiwaawoon waa Medina Baye waa Ñaseen Medina Gunaas man lii laa bëgg man injustice laa bañ dañu ne man dama contre gouvernement man ci gouvernement laa bokk sëriñ lan mooy sëriñ mooy état sans budget ku am ordonnance yoo la koy andil nga jëndal ko boroom kuy ngoro nga mottil ko ngoroom ku dee amul càngaay nga jëndal ko càngaay ministre du def loolu député du ko def ku jaaxle rek kër sëriñ nga jëm kon sëriñ dafa doon état sans budget dégg ngeen kàddu gi waaw yow ku def nga def ku deful nga def moo tax ma ne sëriñ dafa doon état sans budget waaw man contre ma gouvernement man injustice laa bañ man injustice laa bañ na ñépp am jàmm alal ji bañ ko lewee ñun ñépp a ko bokk kon dëkk yëpp nañ ci def courant dëkk yëpp nañ ci def ay château d'eau xale yi dem ci camp militaire yi génn buñ leen bàyyi ñuy dox ci mbedd yi ni bët Sénégal meloon nañ leen defal ay tool ñuy béy nawet noor cooroon lool li jox leen ay tracteur jox leen ay machine lu ñu béy ñu xaaj ko ñett bii ñu def ci keesu réew mi bii ñu jox ko ñoom bii ñu daal ko defaat ci tool yi lii buñ ko defee xiif daal di jeex waaye nit dugg armée ba xam secret guerre nga bàyyi ko ci mbedd bi bis bu ñooñu dajaloo daal di fippu musiba lay doon yàlla bu ñu fippu mu yaa rabbi kon xodde ko balaa ngay lakkale yal na yàlla dimbale ñu yaa rabbi boo di wax nag lu mel nii
ñu ne diw dafay contre wala diw xamul politique kon politique mooy fen boo waxee loo xam ne dara du dëgg ñu ne c'est un grand politicien kon politicien mooy kuy wóoru déedéet loolu baaxul fen baaxul nit ki loo dul def bul ko wax kabura maxtan waaw bàkkat gu dara gën ko rëy de waaw di wax loo dul def baaxul kon mbir maa ngi noonu le Xadiija bal ca noonu la gaaralee boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xam ne baayam dafa weddi am na ñu ne sàngara la jël daal di ko jox baay bi ba mu màndi sàngara baaxul baay bi commencé na di dóor dënnam naan man de Makka yëpp maa fi gën a doon jàmbaar du jàmbaar li mu naan moo ko yëngal sàngara bëri na façon am na lu ñu tuddee ay beer sàngara la waa Johnny Walker sàngara la vin rouge sàngara la sëng sàngara la njaw sàngara la kanakaajo sàngara la mooy ndoxi ndar ko su bu ñu nëbal baaxul sàngara la sum de man déggatuma ko am dañ ko bàyyi daf leen di rey rek gisoon naan kati sàngara yi duñu sol marakis seetlu ngeen loolu teele parce que boo naanee sàngara foog nga kayang ngay arrière te marakis buggul arrière boo arrière rek mu daal di summeeku alhamdulillah ba loolu amee waaw góor gi naan na ba mandi mujj gi bu bëggee tufle gi du yegg ci suuf ci poosam lay sotteeku Xadijatu xam ne nag góor gi de fi mu nekk moom sori na lool Xadijatu dafa doon mu bind benn kayit ne man Xuwaylid may naa sama doom Muhammad ci xol gu set wecc waaw nangu naa gorowante ak moom bind ñëw ne baay bi am signal baay bi te di kayankan Xadijatu daal di ko signal loolu ñu rek signature am waaw ba mu demee ba ñu xutba def lépp ba mu wuree ko mu ne waaw lu neex li di xeeñ fii ci kër ga lan la Xadijatu daay daw ñu ne ko bàyyi bul ma gàcceel di ama may Muhammad mu ne man mayul na Muhammad ku nangam ko daal di ko xas naññ ko Xadijatu génne kër mu xool ko ne ko li dee pexe la mbind bi di sama signature bi sama signature la waaye na ñun yaaram bu ñu xasee bind jeex na seetal kooku nekkuloon jullit waaye nee na du tufli di maraat julliti tey nag dañuy tufli di maraat mbokk yi loolu nan lay demee yow ñu fal la amoo woon dërëm tey lañu la fal ngay ministre wala député déwén nag nga tabax immeuble waaw loolu la anglais naan pickpocket dangaa jël loo moomul këpp kees ne ko tay lekk foog ne boo demee Makka dana set boo jëlee cabinet di ko sangee saw da nga dollu sobe ba waaye du set mukk du musa set mukk waaw ci la yonent bi jëlee Xadijatu naka na Muhammad sallallahu alayhi wasallam comme jël nga ma may soxna da ngay toxu si fii ci kër gi yonent yàlla Muhammad daal di toxu si waaw mu daal di toxu si ca kër ga de waaye nag démb de wóorul na waaye tey wóorul de boo takkee jigéen tey nga toxu këram bés bu mu la meree sa walis bi yaa ngi ko fekk ci mbalit ba moo tax daal nekku sëy sil moo gën a dal xel mu xam ne kër gi yaa ko moom waaye boo xamee ne kër gi yaa ko moom mu nax la ba jël kayitu kër ga daal di dem tayle ko wala mu nax la jaay kër ga nga tooge ba ñoo génnee la déedéet toxul jigéen wóorul de bés bu meree jigéen dafay def soog a xalaat góor nag dafay xalaat balaa muy def moo leen wuutale dégg nañ kàddu gi waaw lii la ci la yonent Yàlla Muhammad toxoo kër Xadijatu benn bés Xadijatu daal di ko woo ne ko sama alal yëpp mi ngi nii loo bëgg rek yaa ko moom Xadijatu ne ko yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam yow Xadijatu man de jëluma la ngir sa alal de wallahi jëluma la ngir sa alal de mu ne tax nga jël ma mu ne ko dafa am juróom ci jigéen gu mu daje lu mu jur est-ce que lay dégg waaye cem waaw déedéet waaw cem baaxul de mu ne ko jikko yooyu mooy lan mu ne ko juróomu jikko jigéen bu ko jikkoo lu mu jur day tekki mu ne ko wax ma ko ma daal ci sax bu nekkul ci man ma wuti jikko yooyu mu ne ko bu ci njëkk mooy ananga maa ngi nii
ah bul dem toog naa noppi naa lii neexuma dootuma ko defati lii bëgguma ko tuub naa ko soxna dëgg lii lay jikkoo bul dem toog naa ana nga maa ngi nii noppi naa lii neexuma bàyyi naa ko lii bëgguma ko tuub naa ko waaye jigéenu tey jii tànk wi day mel ni kuur gu ñu diw laalo mu ngi dox rek mu ngi dox anamu jaar na fi léegi nii rek marché laa dem boo demee nga fekk mu tëdd ci buntu géej gi waaw lii lan la waay jigéen bu gàtt tànk dafa baax waaye anamu génn na jigéen bu baax du mel noonu la jigéen gàtt tànk moo baax ci moom waaw ana nga maa ngi nii saa soo ne ana nga rek mu ne maa ngi nii may ma ndox mu jóg mbaal la may ndox waaw fóotal mu daal la fóotal doo ko wax sax moo koy jëlal boppam waaw yal na yàlla fay yàlla yaa rabbi noppil mu noppi waaye tey loolu yombul boo ne ko noppil mu ne nit nga may nit làmmiñ moom du lekk làmmiñ bu dul ñu togg ko kooku baara ñinni rek lay jur foo gis baara ñinni ndey ñinni moo ko jur waaw ci la nekkee foofule mu ne ko li ma bëgg daal Xadija ci sa alal gi nga di ma ci defal muudaake waaw may dem ci àll ga di fa wéetal yàlla de waaw yonent bi ci la tàmbalee dem ci doj bu ñu tuddee raarul Hira yonent yàlla Muhammad di dem foofu raarul Hira di jaamu yàlla ba mu demee ba am ñeent fukki at waaw ndeysaan Xadija daf ko doon seeti tànkam yëpp di nàcc deret yenn temps dana fa def weer yenn temps semaine doj boobu ni mu njoolee buñ la Muhammad fii la doon nekk jamono yooyu la diis na lool waaw ba Jibril daal di ko dikkee daal di ko téye ne ko iqra ya Muhammad mu ne ko ma ana bi qaari jàngal yow Muhammad waaw mu ne ko day man duñu jàng de ñun xamuñu jàng waaw ñun day sàmm ak commerce la ñu xam mu daw ñëw ci kër gi mu daal di waaxu ñëw ci kër gi waaw mu ne Xadijatu man day am na lu may feeñu de waaw mi ngi ñëw Xadijatu ne ko toogal sama ndeyjoor yaa ngi koy gis waaw toogal sama càmmoñ yaa ngi koy gis waaw Xadijatu daal di dindi musóoram yaa ngi koy gis mu ne déedéet mu ne lii du seytaane même bu jigéen futteekoon daf koy xool waaye ma dindi sama musóor rek ñu daal di dal lii leneen la mu ne ko am naa sama benn doomi baay tëx ñu ko dee Waraqatu ibnu Nawfal waaw moom dafa jàngoon téere njëkk yi waaw nañu dem foofale ba ñuy ñëw rek kooku daal ne ko Xadijatu yow ci naaj bu tàng nga dikk de mu ne ko waaw fekk kooku gumba na mu ne ko lu xew mu ne ko Muhammad laa àndal mu ne ko taw ci naaj bu tàng bi yaag Muhammad lan la mu ne ko de moom day fi mu doon dem ci àll gi dafa am lu ko feeñu naan ko iqra ya Muhammad mu naan ko man ma ana bi qaari njàng du suñu cër ñun njàng du suñu wàll ñun ñun nangam mooy suñu mbir mu ne ko Muhammad ana kooku lu mu la wax nan la tudd mu ne ko nee na Jibril la tudd góor gi daal dina këlbat jóg ne qudusun ku sell waaw ku sell moo doon andi yu sell yi muy téere asamaan yi ci ñu sell la jamono mooy yonent yi waaw mooy Jibril alayhi salaam moo ñëwoon ci Adama fukki yoon ak ñaar waaw moo ñëwoon ci Nuhun juróom fukki yoon moo ñëwoon ci Idrisa ñeenti yoon waaw moo ñëwoon ci Musa ñeenti téeméeri yoon waaw moo ñëwoon ci Isa fukki yoon waaye Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw am na yonent yoo xam ne musuñoo gis Jibril bu dul benn yoon waaye waaw Cheikh al Islam di baay nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na Jibril xaqadun ulufun téeméeri junni yoon ñaar fukki junni yoon ak ñeenti junni yoon yàlla nañu yàlla fayal baay ya rabbi waaw moo tax muy tagg Seydina Muhammad ne kayfa madhi liman xadimu zarahu Jabrailul amin tulal layali kayfa madhi liman xadimu zarahu Jabrailul amin tulal layali loolu Cheikh al Islam moo ko bind nee na kayfa kawteef waaw kayfa kawteef madhi waaw tagg suma naka laay taggee koo xam ne Jibril moo ko doon balal ettu këram Jibril moo doon booyam Jibril moo doon jawrinam man nan laay taggee kookale koo xam ne diitab guddi ya ak diitab bëccëg ya
dafa doon baagante ci kër Seydina Muhammad ba mu demee ne Xadijatu ne ko boo demee ne ko lan lay jàng ba Muhammad demee ba Jibril ñëwaate daal di ko naj taf ci dënnam ne ko iqra ya Muhammad mu ne ko lan lay jàng maza aqra am nañu ne bind ma aqraw lan lay jàng mu ne ko iqra bismi rabbik Allah ci la alquran tàmbale ba doon 6666 aaya mooy boo galanee allahu jëm nii nga galan allahu jëm nii mooy wa tiini wa zaytuni wa turi sinin wa hazal baladil amin wa tiini benn waaw muy 6 wa zaytuni beneen waaw muy 6 wa turi sinin beneen waaw muy 6 wa hazal baladil amin beneen waaw muy 6 6 ba ñeenti yoon muy 6666 aaya kon alquran a ngoog waaw foofu nag waaw même boo jàngee xam-xamu biddiw su nga gisee biddiw nit ñi dawee waaw moo tax bu ma ne gis naa weer bi rek ñu ne déedéet sëñ bi dafa bëgg a beruwuma de dama koy gis de weeru noor fi muy taxaw ak weeru cooroon fi muy taxaw di benn weeru nawet fi muy taxaw waaw ak weeru loolu fi muy taxaw di benn de déedéet suuf si dafay wër jant bi 365 jours ak juróom benn waxtu déwén juróom benn waxtu février sooga doon 29 déwén mu daay doonaat 28 lii boo ko jàngul noo koy xamee gisoo weer bi bés bi mu waroon a taxawu ci waaye ci xam-xam taxaw na dafa ñëw ba tiim réew mu ñu dee Barmot fan la nekk boo jógee Libye am na dëkk bu ñu dee Gadames mi ngi nekk diggante Libye Algérie Tunisie waaye Libye moo ko moom nekk naa fu musoon naa nekk foofu ñu ko dee Gadames boo jëlee ligne boobu ci buum yi ñu tuddee parallèle mooy lii ñoom ñu ngi doon 180 lignes mi ngi tàmbale ci équateur moo jaar ci kaw Guinée équatoriale ca Bata ca Malabo moo jaar ci kaw Équateur ci Amérique latine mi ngi jaar ci boori Inde mooy degré 0 gànnaaram 90 degré la sowam 90 degré la da ngay dem ba mu doon pôle nord ak pôle sud muy al-qutbu shamali ak al-qutbul janubi weer dafa am lu ñu tuddee idbar ak iqbal lii boo ko xamul looy wax ci weer ay paayu cataracte dajul leen ci biir RTS ne ñoom ñooy xool weer lu ñuy gis tous gisuñu dara maa ngi sant yàlla lii laa bëgg ngeen mujjee ko mooy réegi waaw mi ngi téemoon fu ñu tuddee Barmot fan la mi ngi ci biir océan Atlantique mi ngi dajak comme fil bi fi muy dajak fil bale lampe bi boo jëlee ligne bi jaar diggante Argentine ak Falkland benn dëkk bu ñu tuddee Magellan fi ñuy dajaloo foofu mooy Barmot bu ko bato jaaree dafay daanu bu ko avion tiimee dafay daanu weer bi ba mu ca tolloo dafa doon secousse dafa mel ni ngay dawal oto ci télé bi ci kanam mu wàcc ci rangaan da nga yëg ne nekkatul ci kaw télé bi weer bi ba mu ko tiimee loolu la ñu tuddee ufukul ghamit boo jàngul astrologie jàngoo astronomie te jël sa làmmiñ da ngay gàccal sa bopp day wane ne kii jaahil la xamul li muy wax yal na yàlla dimbale yal na yàlla fay yàlla waa ngeen ànd ak sago waa njël jot na daf ma bett sax man dañuy nodd ci salaatu ñu dugg ci jumaa ji ñu julli ngeen may ma dellu si waat ñu wax ak yéen yàlla xam ndax déwén fan la góor gi di nekk yàlla xam fan lay nekk déwén ndax du ko fekk fi maamam dem ak fi baayam dem yàlla mun na ko fi mu toog sax yàlla mun na ko def te man bëgg naa leen lool wallahi bëgg naa leen lool ragaluma déedéet dee man dama ko bëgg sax liqaa'ul habib bil habib la soppe dajak soppe yow yàlla nga doon jaamu nga ne yow bëggoo dajak yàlla loolu mun na nekk kon yow gëmoo yàlla déedéet saa su ko yàlla defee baax na waaye wéet gi ma leen di wéetal ak wéet gi ngeen may wéetal lii rek moo diis ci man di leen gis saa su ne ngeen may gis may kaf ak yéen ni ma di kafe ak yéen guddi gi yéen ngeen ne guddi gi kaf naa lool kaf naa ba yëg ne kontaan naa yéen ki yëg naa kontaan ngeen ñu del siwaat nag ñu ñaan ñu soog a yeeweeku insha Allah noddkat bi nañoo nodd allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ughliq wal khatim lima